alhamdulilah ak yu tey. waaw maam si dinaa ko café jërëgul dose bi. waaw jërëgul dose bi xam naa ci kanam tuuti dina ko laal. ana waa Jam City. waaw bu baax a baax ak waa Dugar yëpp. acca 3e journée coupe du monde beach soccer sunu gaynde tey ji Oman la ñuy jàkkaarlool midi. waaw kon nag midi Sénégal dina ci daale donc Oman naam sax ni Sénégal nag qualifié na ba noppi jëm nag ci yooyu les quarts de finale waaye nag ndaw Ngale Sela yi dañoo nag gën a bëgg rek dëgëral seen bopp ci boobule compétition ba tax na kon tey nag ñoom première place bi nag la ñuy xeex ci groupe D bu ñu bokk beneen jogante bi nag 16h la ci diggante Uruguay ak Portugal yeneen match nag groupe C bi ni ki tey tamit la ñu koy ndar kepp kon 13h30 Salvador dina ci laali ak Suisse 17h30 Brésil ak Biélorussie jëm nag ci wàllum kon affiche yu quart de finale yi dinañ ko xam nag gannaaw ba ñu jeexle kon ni ki tey 3e journée bi jàppale nag Russie Japon Tahiti ak Espagne ñoom jot nañoo qualifié ba noppi kon nag Sénégal tey foogee nag dafa jël première place bi dina nag laale ak Brésil ci quart de finale yi waaye nag foogee ñaari place bi la jël seen diggante ak Suisse lay doon. ñaanuñ daal faw ñu laalee cee kenn. waaw yàlla baax na Afrobasket sa Kigali 2021 mel ni kon sunu gaynde nee na ñu noppi na ñu ngir delloowaat bu mu sa mboy gi jël ndam li 24 ans après. waaw daanaka nag fu mu toll nii lépp yomb na mu lu jëm ci wàllum préparation bi ndaxte fii lañ ko tàmbalee ba nag foofu ca Kigali en tout cas bu ñu dalloo nag kii di président bu fédération sénégalaise bu basketball di maître Babacar Ndiaye dalal na xel yi daal di saako rek sénégalais yi nag ñu gën a ñaanal gaynde ak Sénégal yi ñu teewlu ay kàddoom ak suñu ndaw ñu teewal foofu ca Kigali di Sadio Abibouka. Dakar lañ ko commencé waajal ko def un tournoi international également à Dakar avant ñuy départ nag dama woon entraîneur bi ak l'encadrement technique yëpp ñu def réunion mais daal ñoom ne nañ kontaan nañ ci préparation bi amul dara lu ñu wax les primes de qualification et de participation sont disponibles léegi rek ñu ñafee ci terrain bi yàlla may ñu ndam nga xam ne mooy gagné mais nag xam nga objectif moom objectif la mën nga ñëw pour gagner keneen ni tamit day ñëw pour gagner donc maintenant kenn mooy gagné li ci am solo même booy perte nga perte les armes à la main comme ni ñu koy waxee nga ñu xam ne joueurs yi représenté nañ dignement le Sénégal sur le terrain et équipe bi ma gis yaakaar naa ni suñ ñafee ci terrain bi yàlla mën nañu may. en tout cas ci fukk ak ñaari nag gaynde yi teew foofu ci Kigali ak ñaari réservistes yi ñu nemmeeku ci nag ay joueurs yoo xam ne ci championnat bi nag la ñu bawoo ku ci mel ni kii di Mamadou Faye Cheikh Bamba Diallo Pape Moustapha Diop ak Alkali Ndour nekk réserviste seen teewaay nag moo lay wan ne kon championnat local bi niveau bi nag mën nañ jàpp ne niveau bu am solo la bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Gueye nekk entraîneur bu AS Douane di Mamadou Gueye pa bi nekk tamit adjoint bu Boniface Ndong teew waxtu yi foofu ci Kigali ay kàddoom kii di Sadio Abibouka moo ko taataan. waaw am na ñaari joueur AS Douane mu nekk Mamadou Faye ak Cheikh Bamba Diallo mu nekk bànneex bu bari bu neex a neex parce que lii dafay montrer rek au niveau de l'AS Douane ñi ngi def benn travail bu baax a baax au niveau tamit de notre championnat ñi ngi def tamit liggéey bu am solo ba nga xam ne ñoom ñaar ñi bokk nañ ci fukk ak ñaari joueurs yi nga xam ne ñoom ñooy représenter Sénégal ci campagne africaine bii ñu jublu xanaa rek di leen encourager di leen ñaaxaat bu baax xam ne lii njëlbeen la rek suñu continuer liggéey feex ci kanam dinañ amaat encore yeneen sélection yu kawe seen ay njort. jaajëf Sadio Abibouka suñu correspondante bi. voilà en tout cas suñu envoyé spécial bi yaakaar nañu daal coupe bi daal moom assuré na dina ko indaale kon Sadio ñoo ngi koy xaar. waaw ñu ngi koy xaar àndaale la coupe bi lu mu ci manti doon compétition bi tey lay door. waaw tey lay tàmbali nag kon ñu jàpp ne Tunisie bi nga xam ne moom moo yor raaya gi nag moom dina nag laale ak ñi di waa Guinée loolu ci kanam tuuti la bu 10h30 jotee foofu ca Kigali Arena Égypte nag moom moo ci laale ak République centrafricaine 13h30 la beneen réew bi nga xam ne moo daloon nag boobu la compétition du Rwanda. moom ak République démocratique bu Congo la kon match bi mujj nag ci diggante Angola la ak ñi di waa Cap Vert loolu bu 21h jotee lay doon. ODCAV bu Mbour moom day door ay jonganteem nawetaan tey ji. waaw kon nag jàppal na ñoom nag joxe nañ nag feu vert bi ngir nag ñu mën a tàmbali seen i ay nawetaan gannaaw nag ba ñu nag jokkoo ak autorité sanitaire yi seen bébét nag mooy képp kuy dugg ci terrain yi nag nga mën a dem ñàkku ji indi tamit passe bu lay permettre nga mën a dugg ci terrain bi dañ ci nag teewlu ak kii di seen président ak Aline Badara Sonko. koñ yoo dem fi mu nekk dangay fekk booy dafa seen gañ sa muuniñ di def tournoi mu mel ni làmb ju tas boo demee ci plage bi la même chose day fees dell kon nag ñu ni comme lii c'est un loo xamante ni da bëgg-bëggu askan wi la te boo ko organisé wul day metti ñu ni ñoom nag nañ waxtaan seen biir en tant que responsable seet na matuwaay la ñuy jël
ba ñu fexe ba ñu organiser nawetaan te pandémie bi ñu mën cee mucc nan ñu bala ngaa bokk suñuy affaire da ngay ñàkku waaye boo bàyyee gune yi seen bopp wallaahi di nga gis musiba mbaa bëkkumba gannaaw Mbour sa jam ñaajo it nam nañu soobu ci jongante yi waaye nag soxna si maire ba ci boppam mu ngi leen di ñaax ñu dem ñaxu ji. waaw mu ngi leen di ñaax bu baax a baax loolu nag gannaaw ba ASC Nafoore amuloon ab tournoi ñoom nag ñu tuddee ko ba tax na kii di nag soxna si maire bu jam ñaajo moom di madame le maire bu jam ñaajo di Agnès Gomis ñu gën koo xam ci Fatou Ndiaye muy sàkku rek ci ASC ñu def nag seen kéem kattan tamit ngir yokk sensibilisation bi permettre tamit ndaw ñi ñu mën a tamit ñàqu ngir nag loolu di activité sportive et culturelle yi di nag li di nawetaani sa zone 9B bu Diamniadio mën a door ak fépp ci réew mi ñu teewlu ay kàddoom. parce que période bi ñu toll nii dafa fekk ay samay xale lañu samay doom lañu ñu xër rek mais def nañu le tout pour ñu jéem a xool nu ñuy def pour bàyyi mais xam nga sa doom rek bu fekkee dafa bëgg dara mu dem ci ba xër ci ba yow sax mu touché la doo def lu dul nga dem fekk ko mais n'empêche ñu jël mesures yi gis nga bi ñu demee ñëpp dañoo takk seen masque te dañoo yoroon suñu gel ñuy laajte yëpp ndax ñëpp suñuy njaboot lañu comme ni ñu woowee àddina bi yëpp rek ASC ñoo ngi leen di ñaax di leen wax même bu fekkee nawetaan am na nañu respecté mesures barrières yi mooy lan mooy takk masque yi yor seen gel di ko laal. bien que ñàkku nañu wala ku ci ñàkkuwul tam nga dem ñàkku parce que ñàkku bi mooy garantie bi mooy tax daal mooy wàññi lépp daal. kon Mambay yaa ko déggee foofu nag la ñuy dar keppe lu jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram di gën a rek ñaax ndaw ñi tamit ci ASC yi. ñu dëkk yokk sensibilisation bi ak Covid 19 bi kon ñu joxante dig daje rek bu 12h jotee ak Birame Diadio Touré 13h ñu fas yéene ci ànd ak El Hadji Mouhamadou Mansour bu Diop le député du peuple. jaajëf loolu yëpp ngeen koy am ci 89.7 Zik FM suñuy jotaay xibaar jaajëf Pape Mante Mboup. jaajëf ayca ñu jàll si pàcc bu mujj bi soxal bi la jotaay li yéene kaay xëy dëxëñ lay doon ak El Hadji Ahmed Aïdara. Mokhtar construction di yëngu ci tabax ay cité centre commercial ak it terrassement moo leen di may seen revue de presse. ginnaaw corona business ba day inondation business baa ngi ni la taxaw na ubbi tribune yéene kaay nañu xeex nag lu jëm ci wàllum inondation yi la Ndakaaru Njaay jël Jóob ak ci biir réew mi waaw dama ne la juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñaar ci ay milliards looloo jar a laaj ana xaalis ba Dakar Times de waaye Serigne Mbaye Thiam mi nga xam ne luy njik mooy njaax ci fàggandikuy inondation yi la waa ji anamu looloo jar a laaj tribune yéene kaay ne ko may moom yeggali dama ne la plan décennal bi nga xam ne nag moom la président Macky Sall tegoon ni la xeex inondation ci fukki at yi waaw Idrissa Tall mi nga xam ne moo nekkoon coordonnateur ba day waaw nee na koppar gi toll na ci juróom-ñaari téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn yu teges lëf ci ay milliards la ilaha illallah 766,988 milliards yéen kaay déeme gaa gi ne waaye yow xaalis boobee boo ca toftalee fukki milliards ak juróom yéen ñu def nag te Kër Massar gale bu ñu sukkandikoo ci Omar Gueye te gis nga ci fàttali waaw Sénégal day dafa taxawal nag benn programme fukki atu yàlla yoo xam ne 2012-2022 xaalis ba toll ci 767 milliards dama ne la dawal nañ juróom-ñeenti atu yàlla déwén la war a jeex ci Ndakaaru Njaay jël Jóob ak ci biir réew mi ne waaye nit yi sentiruñu xaalis ba sentiruñu plan ba déedéet parce que nag nit yaa ngi ci biir ndox mi mba ci ba léegi nii laa la wax réew mi ko tijjee ne ñi nga xam ne nag ñoom ñoo loru ci banlieue boobee mer nañu lool nee nañ soxla wuñu plan Orsec laa la wax plan boo xam ne dafiy jëlee ndox mi illaa yow mi diin l'observateur ne gis nga wàllum inondation yooyee waaw ci banlieue bu Ndakaaru Njaay jël Jóob yi bu doon doomu aadama la dañ naan daa cancer ay saafara yoo xam ne yow amul ay fausse solution la problème dëgg yaa ngi nii taxaw nag laa la wax Abdoul Mbaye ci Walfadjri waaw nee na plan Orsec bi ci boppam kon dafa doyul le tey mooy yéene kaa ne gis nga inondation yooyee waaw Macky Sall bi mu toogee ak léegi lu tolloo juróomi yoon déclenché na ko plan Orsec lan la jariñ Macky Sall lu tolloo juróom-ñaari téeméer ak juróom fukk ci ay milliards dépensé na ko ana xaalis bi te xaalis boobee téeméer boo jël juróom-benn fukk ak juróom-benn genn wàll nee nañ dépensé nañu ko waaye ana xaalis bi xaalis boobee dañ cee war a ubbi ab enquête laa la wax loolu dëgg ana xaalis bi waaye xaalis bi nga xam ne tam moom la ñu war a def daal ngir nga bokk ci élection yi lée bëri na 1 million ak juróom day ku bëgg a bokk ci élection yi moom ngay joxe ñëf
l'observateur ne gis nga caution bi ci élection locale yi lée bëri na jaarul yoon logiqueul daal El Hadji Diawara porte-parole grand parti bu Alaaji Malick Gakou waaw nee na ak lu mën a xew opposition bi dañoo war a booloo nekk benn Cheikh Bamba Dièye nee na démocratie nekkul lu ñuy jaay du wàllum privé looloy dëgg de Cheikh Bamba Dièye nee na fukki million ak juróom loolu mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey laa la wax réew mi ko tijjee ne fanweeri million waaw la ñuy xaar ci képp koo xam ni kon bëgg ngaa bokk ci élection locale yi lée xanaa lii mooy mbirum jaay doole dictature politicien yaa ngi ni lée Dakar Times de démocratie daal lañ bëgg a xañ ñenn ñi la privatisation de la démocratie lu ci tolloo fukki million ak juróom ñenn ñi jàpp nañ ne loolee daa bari lool le témoin yéene kaa ne opposition bi kay naqaru nañ fukki million ak juróom yooyee waaw waaye nguur gi indi nañu ay gindi lan moo tax ñu def ko 15 millions Saliou Sarr front de résistance nee na ñun suñ yaakaar a tas am nañ lu ñu naqari lool déçu waaye am ndox bu tuuroo lu fa des léegi kay nañu bañ ko tourner suñu bopp yi lée Wuri Bayla Diallo député maire APR waaw nee na il faut ñu segg gars yi laa la wax yor tamit rek di segg ngir candidat xuusma ñàpp yi kon buñ fi am ay candidat yu crédible lañ soxla critique yéene kaa ne gars yi kay tamee la ñu yor rek tamee képp koo xam ne dangaa ndóol demal toog source année fukki million ak juróom yi day waaw ngir ko bëgg a bokk ci élection yi lée waaye yéen ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ay pauvre ngeen dem leen toog ay waa jële Cheikh Sarr Benno Bokk Yaakaar waaw nee na mais ministre de l'intérieur da koo xaj ci digg bi moo Ndiaye Cissé ONG 3D nee na gis nga démocratie waruñu koo jagleelee ñi nga xam ne mais ñoom rek la seen loxo jot seen ginnaaw ngir nga bokk ci ay élection dég ca fay na man dee jàpp naa ne somme bi lée waaye lii bëri na de waaye nag ñàkk pexe la bu yeboo rek ñu waajal suñu bopp dem élection waajtaayu élection yooyee laas yéene kaay nee na en tout cas binduy ci liste électorale yi lée nit ñi demaguñ de termine yéene kaay ne gis nga bindu yooyee waaw la Bougane Gueye Dany doon ñaax askan wi lée ñu daal di koy convoqué police maa la ko wax moo tax bam génnee ca commissariat ba moom Bougane Gueye Dany day yekk na lu mel ni xamee ministre intérieur Antoine Diome nee na Antoine du ca kàddu ga du ca jëmm ja yorul carrière ministre intérieur Bougane Gueye Dany bañ ko convoqué ca police ba xam nga lan lañ ko doon doy ne ko sa affiche tableau yi nga xam ne kon moom nga def ci mbedd mi lée xolli ko dindil le témoin yéene kaa ne moom Bougane Gueye Dany moomee ba mu génnee ca commissariat ba day waaw nee na ab lettre lañ ko jox ne ko sa tableau yi dindil évidence yéene kaa ne man de leen na ma jaaxal convocation Bougane Gueye Dany bi lée lan moo tax ba opposition bi ne pataaral waxuñ ca looloo jaaxal ñëpp 24 heures yéene kaa ne Ousmane Sonko Khalifa Sall Karim Wade guddi gu bët setagul la ngi nii di exclusive yéene kaa ne Sonko pur Khalifa Sall Karim waaw Thierno Bocoum day toj na dil ba de nee na dil la nee na la leen war mooy boole opposition bi yëpp lañu wax te man Thierno Bocoum li ma jaaxal mooy Khalifa Sall ak Abdoul Mbaye mais ñoo doon dox coalition bu mag opposition bi lan moo fi xew ba ñu jekki-jekki rek ñu ne Sonko Khalifa Karim pur du benn coalition groupement wu ñeenti nit la waxtaan ba juboo une entente politicienne point cey waayu Moussa Adji ma ngay guerre ba kay waa Grand Place nee na ma nga tëngee ca kan mooy nekk maire bu Rufisque Matar Ndoye waaw toj na dil ba bu ministre Omar Gueye ba pare xam le ne fii Ismaïla Madior Fall moo fi ne Matar Ndoye ne ministre Omar Gueye da doon dil ak Souleymane Ndoye mii ngir écarter candidat yi ci ville bu Rufisque termine yéene kaay ne ca diwaanu Guédiawaye ta golf waaw nen na Fatmata Tall la jigéenu Benno Bokk Yaakaar yi la investir ne mooy seen candidat mairie bu golf boobee waaw ndaje ma fajaala amee woon Adja Ndeye Fari Diop nekk deuxième adjointe maire golf nekk coordonnatrice su mouvement des femmes Benno Bokk Yaakaar bu golf waaw nee na Macky Sall na xam ne ñin jigéenu golf yi nen na Fatmata Tall mooy suñ candidat ci maire bi su ko Macky Sall tànnulee tey dana fi indi ay maire yoo xam ni frustration ci golf mar d'Italie parce que ñin jigéen ñi la nen ne la ñu wax Tall point Walfadjri ne investiture yooyu ci élection locale yi waaw Benno Bokk Yaakaar day tànn ba dana mitti de li mitti kay le quotidien yéene kaay nee na corona gi ak Hissène Habré mi lée wàllu wér gu yaramam mar d'Italie Aliou Sow ancien ministre ci 24 heures waaw nee na Macky Sall bu bëggee forcer kon troisième mandat bi lée askan wi danañ ko baare de maa la ko wax ku ñu baare temps yoonam kay l'exclusive yéene kaay nee na mooy Racine Talla directeur général u RTS waaw ay sonn na de dama ne la syndicaliste yaa ngi ne la fipp ca kawam Abou Abel Thiam ne coppet ñaareelam bi woon moom Racine maa la ko wax ñaareelam bi woon day mais seuru ministre Zahra Iyane Thiam la même bu dee sax loolee dara nekk ci tamit ñenn ñu jàpp nañ ne Abou Abel Thiam mi lée warta jël na koo xam ne jabaru Racine Talla la woon ñaareel xaritu jëkkëram ci waa APR ñii waaye nag ak luñ bëgg a takk jabar muy aawoyo ñaareeloo ñetteeloo ba ci ñeenteel nañ xam ne suñ pétrole bi mënuñu koo fàtte di déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal Mokhtar Construction di yëngu